dikkati na yoon wi ma ne ko ban turbine yéen kaay naan man xoolal sama baaraam yoon wi nga xam ni Sénégal moom la jël baaxul yéen kaay des médias bi naan man te moo ne wax ji waxuma ko de Sénat ba ca États-Unis mani la moo ko xamle daal di réeguk siisam fas yéene nag amee réewum Sénégal turbine yéen kaay naan ma demal rek Sénat bu États-Unis naan Sénégal mani la mi ngi ci yoon woo xam ne ci dictature lay daal di mujjee mooy dëgg moom sénateur américain bii di Ben Cardin ma ngay xamle ni moom président Macky Sall dogal gii nga xam ne jël na ko ci dàq élection présidentielle yi ba jëmmi jamono ma ne la na ci daal di deltu ginnaaw ndax dogal bi baaxul te wóor dina fexe nag balaataa mandat constitutionnel am bii di jeex moom Sall ngaari lam tooro buur géde daal di tëggi élection ci réew mi lu solo yéen a kaay naan kon moonte day majorité bi ma ngay layal report bi di wax nag lan moo waral dëgg-dëgg lii daal di am ci Sénégal laas yéen a kaay naan kon rax ci dolli nag naan lu njiit njaag ci li xew ci réew mi yeeweeg taxawu la le peuple yéen a kaay naan kon ñoom député yi daal dinañuy nangu ne ñoom ñoo jëfee report bi waaye nag dañoo gis ne diggante pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire dafa amoon ay mbëkkante ay juyante yoo xam ni day mënoon naa soob réew mi ci crise judiciaire boo xam ne Sénégal mosu koo am ba muy sunu jonn yàlla ak tey moom Sall mi ne institution yi nu ñu doxee yowa daal di jël ay responsabilité am daal di wooluwaat corps électoral bi nga xam ne moom Sall joxoon na leen sañ-sañu tëgg élection waa Bennoo ñooy wax ba tey de naan du ñun waa Yewwi ak waa Taxaw ñoo caxat-caxatee assemblée nationale def fa lañ fay def daal di dem ña nga naan force restera à la loi te dialogue mënta ñàkk am ci réew mi Mamadou Lamine Thiam bu parti démocratique sénégalais naan complot amu fi ñun ci boppam ñoo defu proposition bu report turbine yéen a kaay naan man député yu Benno Bokk Yaakaar yi daal dina ñuy nag assumer ne ñoom daal dàqub élection bu lu njiit njaag ñoo cay njaag Le Quotidien naan kon def ngeen seen loi ba nuppi ñoom opposant yi nag daal dinañuy def recours ngir daal di cay dal parti gauche yi te feggu ci président Macky Sall sax bañ nañ CEDEAO nag di sàkku ñu daal di respecté calendrier électoral bi réew mi Quotidien naan kon fi mu ne kay CEDEAO dañoo ngembu fas yéene nag dal ci kaw président Macky Sall turbine yéene kaay naan kon téeméer ak fukk ak juróom benn ci ay universitaire ña nga naan président Macky Sall delloo sil sa xel les fa yéene kaay naan kon déen ñoom universitaires yi kay dañu daal di fippu naan président Macky Sall démocratie réewum Sénégal nga bëgg a liquider du fi am fukki at ak ñaar ngay tëñ-tëñal suñu démocratie élection bu la neex tàbbal géej lii lan dul nangooti ñi nga xam ne daanaka miin ñu droit sax xam na ne li nga def bërki déem boo njaay laalewul dara akub droit fa nga naan crise institutionnelle dara amu fi dangaa wéyale kay ay disposition yu constitution Sénégal mooy dëgg te bu doon crise institutionnelle am na yeneen yoon yoo xam ne mënoon nañ ci jaar ngir saafara lii te dàq élection du am universitaires yi naan kon Sall delloo sil sa xel ndax dogal gii boo ko jëlee ci sa cëgal guy wane nga ni wéeruwoo ci constitution wéeruwoo ci genn loi bu république daal di ngay caxat-caxatee article 27 caxat-caxatee article 103 ñaari article yoo xam ne dañu ne président ci réewum Sénégal mënta développer ñaari mandat wala it beneen président ci réewum Sénégal mënta soppi ak mandat universitaire yi naan kon président Macky Sall soppi nga yokku nga docteur Abdoul Aziz Mbodj enseignant ci droit constitutionnel ca UADB ci Vox Populi ne man ne la conseil constitutionnel kay xanaa def la ko sab rek waaye fi mu ne bu ko neexee yée ñu tëgg ca assemblée nationale mu daal di koy toj rajax su ko neexee man ni la élection yi daal nu ko amal 25 février fi mu ne nag seen cëggal guy la des te conseil constitutionnel dogal bu mu mënti jël bu mu fàtte 2016 fii le président Macky Sall ne juróomi at laa ne woon laay def waaye conseil constitutionnel ne ko mënoo ko def yow Sall ndax nag Sénégal président mënta yokk wala mu wàññi mandat juróom ñaari at moo la fal moom ngay daal di def ba mu jeex nga jàllaat te juróom nga 2016 bii conseil constitutionnel mënta weñ loxol président Macky Sall ne ko doo wàññi sa mandat 2024 Sall yokk mandat ñu koy seetaan bu dëgg dee dëgg rek dañoo war a sànni report bee dàq ko géej ne ko alee Walf Quotidien naan kon en tout cas président Macky Sall wét na ci dogalam pression ba mi ngi mel ni tulleeg màlle ci moom manifestation yi daal di yokku député Guy Marius Sagna ak Abbas Fall ñu daal di leen di jàpp taskatu xibaar yi bitim réew rajo yi télévision yi ak journaux yi daanaka lu ñu yekkul président Macky Sall dañ koo fàtte ñoom député yi di Abbas Fall ak Guy Marius Sagna jàpp nañ leen libération yéene kaay naan kon jàpp nañ leen bàyyi nañ leen ba bii mani la Aliou Bey ak Seydina Omar Touré dong ñoo des ca commissariat bu Guédiawaye ay yëngu-yëngu yu mitti amoon diggante Parcelles Assainies Pikine ak Kër Mbaye Fall moom ministre d'état bii di Eva Marie Coll Seck daal dinay bàyyi président Macky Sall ne ko dàqub élection ànduma ci
ci forum civil naan foqatik baatu sénégalais yi nga xam ne président Macky Sall def na ko na ci communauté internationale bi andi ay daan jëmale ci ñoom député Benno Bokk Yaakaar yi naan en tout cas keccet ni te sunub liggéey dongu lañ def libération naan waxtu woowu coordination des associations de presse ba nga fas yéene dugal loxoom nag ci plan d'action boo xam ne Walf TV lañ ko daal di jëmale sukkandiig jinne jommal na la ñu daal di koy dekkilaat ci fitna gi nga xam ne ñi ngi koy def taskatu xibaar ci seen liggéey Rose Wardini nga xam ne coow li moom a ñibbi na këram l'observateur naan Karim Meïssa Wade nag ndax dara dina ko fekk nag ci li mu def moom it ndax mbukki ba màttu Rose rek moo ko mag keroog ba muy déposer candidature am bi Karim xam na xel na ñaar nationalité la am fu nu jàppee Rose war ko fa jàppee waaye fu nu bàyyee Rose it ndax duñ fa bàyyee Karim Meïssa Wade l'enquête ko dajee naan en tout cas société civile moom jël nañ combat bi def ko seen yos fas nañ yéene amali rassemblement ngir naqarlu li nga xam ne am na ca l'observateur naan kon en tout cas dégâts yi bari na ba nuppi koomu réewum Sénégal moom daal dinañ koy ngadd ci digg ginnaaw mu daal di àgg teer àdduna wërngal këpp jël seen kër teg ci réewum Sénégal nag daal di mel lu nekk ci yoonu yàqu-yaxeet foo lamb mani la gaayaa ngay ñaxtu grève générale nar a am ci réew mi centrale syndicale yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi nag mel ni kuy tekkaaral waaye bés bu yëngoo dina metti wala turbine yéen kaay naan man xanaa déggoo li ma la wax waa Benno Bokk Yaakaar nee ñu ñoo wote loi bi Amar Tour njiital mouvement authentique national africain naan loi bi nga xam ne wote nañ ko ci assemblée nationale daal di soppi article 31 bu constitution bi yóbbu élection présidentielle fukki fan ak juróom ci weeru décembre 2024 wane na ni kon sunu république bi ci boppam faatuwul suuxul wane na ni Sénégal mi ngi ni copp daal di taxaw respect institution ak séparation des pouvoirs nag ñëpp ko war a sàkku ndax mooy respecter sa bopp respecter sam réew amaar naan na menace yi dakk institution yi nga xam ne ñi ngi leen di néewal doole na ndax te responsabilité yi fi mu ne mi ngi daal di nekk ci ñi nga xam ne nag ñoo jiite politique réewum Sénégal te mën caa def lu ne turbine yéene kay naan kon ak lu mën a am Eva Marie Coll Seck ak Zahra Iyane Thiam day ña ngay défier président Macky Sall le mandat yéene kay naan kon rëkkalaya cay rëkkalaya ñoo demoon ca palais tey jii nag ku wuy di dialogue ba faatu mbaadu nag ñoo gasal seen bopp kàmb moom forum du justiciable naan coow li ci réewum Sénégal dara lenn dong moo ko mën a saafara mooy daal di dem dialogue daal di waxtaan ak président Macky Sall xool na akub saafara Sud Quotidien naan kon en tout cas presse bi moom ñi ngi leen di fitnaal di leen xooj liberté de la presse ñu daal di koy caxatee ci réew mi licence Walfadjri ñu daal di koy jël daal di jël internet mobile daal di coupé ci réew mi gaaye nag di farlu fas yéene nag soobu ci xeex beeg président Macky Sall ko gouvernement am journée sans presse ñu fas ko yéene amal ci réew mi ay éditorial yoo xam ne ñoo koy bokk ndaje ak société civile bi fas yéene wax ak président Macky Sall fas yéene fanaan Walfadjri ngir naqarlu lii nga xam ne ñi ngi koy def ci presse bi te defuñu lu dul seenub liggéey l'évidence naan kon tey conseil des ministres dina neex wala janoo Amadou Ba ak président Macky Sall tribune yéene kaay naan maan ak lu mën a xew xam leen ni Touba daal tey ma ngay màggal Serigne Fallou Mbacké tey la màggalu Kazu Rajab gi Touba di fàttaliku galas moom bàyyi Serigne Abdou Karim Mbacké ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm